Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum internet yi nga xam ne yéen a tàmm seetaan seen bi di Baolcom di leen wax yéen ñi abonné gul daw leen gaaw ngeen abonné ji bés cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo ci leen daw ñu indi leen émission bu bees tàq nag émission bi li ko tax a jóg mooy ngeen xam ñi ngeen xamante ni jar nañoo roy ñi ngeen xam ne jar nañoo topp ñi nga xamante ni seen ay exemple dina wane référence seen ay exemple ku ci topp ku nekk ëllëg mën nga réussir dans la vie te àdduna ñun ñëpp a ngi naan métti na te ku nekk bëgg nga réussir mais nit du xëy xëy rek tekki nit du xëy xëy rek am li mu bëgg am na fu mu war a mën a jaar am na lu mu war a mën a def ba waa muy egsi fi nga xamante ni fa la ko bëgg ginnaaw dogal yàlla tey nañu seet si ki nga xam ne moom moo di Sidy Guissé Diop ci seen émission bi nga xam ne moom moo ngi tudd exemple bu mag la leen indi tey bu ñu waxtaanee ak moom li ngeen xam ne kii nii mën na sëkk liñ ko dee mooy mën na sëkk exemple bi nga xamante ne nii ndaw Sénégal yëpp soxla nañ ko Père Sidy Guissé Diop ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay sant di leen nuyu bu baax di nuyu sa spectateur yi lay xool di xool page bi di leen gën a motiver ñuy xool page yu mel nii ndax loolu tam am na ci njëriñ lool. fi ñu koy commencé rek mooy comme exemple la ñu wax Sidy Guissé Diop moom mooy kan. Sidy Guissé Diop de doomu Bawol la man fii laa juddoo ci Bawol yaroo Bawol jóge fii jaar lycée de la Fosse jàng fa jóge de la Fosse am bourse dem Allemagne nekk Allemagne nag di fa jàng di liggéey doon dem ak dikk Sénégal ba léegi ma décidé ne vraiment je vais rester au Sénégal liggéey ak jeunes sénégalais yi pour expérience bi ma jëlee ci àdduna si ma man leen koo transférer. Diourbel de la Force ba Allemagne boo ñu doon dikkal ci cursus scolaire bi fan nga jàngee li nga xam ne moo di école élémentaire. voilà loolu mooy daanaka li jeunes sénégalais yu bari di def daara laa def ci njaareem jóge daara dem école franco mouride ñu ngi koy tudde léegi Masourang jóge foofu dem CMT bu Diourbel ñu ngi koy tudde léegi xawma temps yooyu mi ngi tuddoon lycée Cheikh Ahmad Bamba parce que lycée bu bees bi ubbeegul woon ñu def foofu ba troisième jóge fa dem lycée Maurice Delafosse foofu lañ amee bac daal di am bourse dem Allemagne. En tant que jeune xale nga li nga ko waxee jaar daara école primaire ba ni nga amee bac dem fële nga xam ne mode de la force yan jafe-jafe nga doon dund en tant que ndaw boo xam ne ay waajuram demuñu woon noonu ci am. voilà ay jafe-jafe yooyu daanaka boo koy seet tey da nga naan ñoo la forger te je pense que bu ci xale yi jàngee dinañ xam ne ndar xëyul sotti. da ngay nekk ci yu jafe-jafe di ko dund nag mais daanaka après nga xam ne jafe woon na mais bi nga ci nekkee dara gënu ko woon a neex man dama doon dem daara bu ma demul école français bi dama dem daara ba pare doon dem école français mais bi ma demee école français bi tam bis bu férié ci école français bu ma jàngul français damay dem daara bu nawetee damay ànd ak sama waajur bay te bi ma nekkee daara tam dama doon yalwaani comme gone yi di yor ay pot bu fajaree ma yalwaan waxuma yalwaanu journée yi nag toute la journée mais bu ma doon xëy 6 heures du matin damay dem yalwaani daara bi laa daan bu ma ko dajalee indi ko suñ daara joxe ko jàng ci journée bi ba wàcc jot ma wàcc ñibbi biñ paree ñu yóbbu ñu école franco boobu ñuy jóge Kër Cheikh di dox 4 fois la journée di xëy dem école jàng wàcc gontuwaat di ko def ak xam nga moyens yi fi nekkul woon boo xëyee li ñëpp di def ngay def tàngal sexaw naan boo amee mburu def ci boo amul bàyyi reere cere comme ñëpp chaque jour ceeb comme li xew ci réew mi daal pour ñëpp xam ni daal dara xëyul neex wala dara xëyul yomb ndawal boo ko masaa lekk ba wutul Tabaski lay doon wala bu gan ñëwee ñu dàq ginaar jàpp ko donc ça n'a jamais été facile te loolu bu ko ñëpp xamee duñ def lu dul ku nekk ca la nga tollool nga jàpp ci sant yàlla te góorgóorlu boo ko defee man nga aussi réussir. nga am bac dem fi nga xamante ni moo di de la force. nga jógee Dakar war a changer automatiquement de vie. waaw ku wax Ndakaaru wax na moog Jurbel bu wute na ay dund surtout ci jamono jooju. waaw naka nga doon dundee Dakar. Dakaaru man bi ma fa egsee li ma njëkk a def mooy complexe bi bawol yu bari daan am di ragal ne bawol lañ jóge boobu complexe laa njëkk a dindi. man bi ma demee de la Fosse dañ ma tudde woon booy bawol bu ñëwee dama leen ne man maay booy bawol jarul sax may jéem a nëbbutu naan fii laa jógee ou consort je viens de Diourbel fa laa defee suma BFM damaa ñëw fii pour wut sama bac tudde leen ma booy bawol mais tam bi ñuy jàng kenn rawuma ci te njàng dong ma fa indi yóbbu woon donc kenn rawuma fa ba may def sama bac j'étais premier bi may am sama bac kenn rawuma
mais booy bawol lañ ma tudde woon tudde ma jondo te loolu la ma sama baay doon wax ne ma boo demee école del toog ca kanam voilà ki sa maître jox ko ab cër buñ ne jondoo nangu la nokk jondoo nangu la nekkub seer waaye jàng ja waaw loolu nag laa topp depuis le début jusqu'à la fin te loolu man lay digal gone parce que gone bu tollee ci jàng dafa war a jàng def ci sérieux voilà fo bu fooyee jotee nga fo waaye bu jàng jotee def ci njàng mi ba njàng mi mat voilà sérieux bi nga say ñi lay jàngal nga jox leen cër ba mat sëkk voilà bu la ca des nag loolu yëfi xale la mën nga ko def après mais li sa avenir nga jiital ko fonk ko ba am say lijaasa door a dal dégg naa si benn jour ngay nettali bay wax histoire yow ak mbaam mi waaw sa histoire ak mbaam lan la woon loolu la man damay wax nit ñi rek bi may daata am BMW mbaam laa tàmbale mbaam nag boo ko tàmbalee te amoo ci complexe mbaam bi du woon lenn lu dul man maa am aide scolaire 5e secondaire aide scolaire waxuma sax bourse aide scolaire benn yoon lañ la ko doon fay ci année scolaire biñ ma joxee aide scolaire bi dajanteeg at moomu suma papa retraité ma ne ko bàyyi da ngay retraité mu ne ma waaw ma ne ko yow de ku bëggoon mbay nga mu ne ma waaw ma ne ko man de jox nañ ma aide scolaire te mbaam laa ci bëgg a bay laa ci bëgg a jënd te mbaam moomu bay laa ci bëgg mu ne ma ah kon de di nga ma dimbale ndax man de bay rek laa bëgg ñu ànd man ak sama baay bi may def 5e secondaire ñu ànd liggéey bi ma jënd mbaam mi ak sama aide scolaire moom mu dem ONCAD temps yooyu jël sareet ci ONCAD ñu dajale jënd machine ji ak machine bay biñ ko boolee muy sareet bu jóge ONCAD sur crédit ONCAD mbaam moo xam ne maa ko jëndal sama bopp machine bay ak machine ji boo xam ne sama baay moo dajale ci lim yoroon ñu jënd ko après nawet bi ñëw ñu dem bay man ak sama baay biñ bayee keroog ci mbaam moomu ba gerte ga ma ñu bàcc gerte ga jëri ko ba teg ko ci sareet ba ma di ko yóbbu ONCAD bi nekk fii ci wetu CMT yi sama gars yi jóge woon CMT dañ doon xaqataay dañ ñu ngi ma gisoon ci kaw sareetu mbaam mais sareetu mbaam moom moo jur Mercedes ak jur tam BMW bi nga xam ni depuis 1995 daanaka moom laay dawal fu ma entreprise bu ma mas a nekk dañ may jox oto bees pull bu 2 ans yi matee ñu changé boobu joxaat ma bu bees ba tey ji donc te loolu li ko indi mooy mbaam moomee te mbaam mi daanaka moo Mercedes bi benn la rek li ñuy wax la théorie de la relativité keroog ba ma njëkkee war mbaam ma maanaam nguur gi ma njëkk a am bi ma njëkkee jot BMW bu bees tàq bi ma ca toogee taal ko muy mois de juin di été ci Allemagne ma jox ko ngelaw lu sedd li dugguma ma ne ah lii de fàttali na ma sama mbaam voilà pour te dire que lépp benn la boo ko seetee voilà tolluwaay rek la boo tollee ci mbaam nangul mbaam fonkal sa mbaam boo tollee ci fos nangul fos fonk sa fos boo tollee ci oto bu ndaw nangul oto bu ndaw fonk sa oto bu ndaw boo tollee ci oto bu magit nga nangu ko lépp na jóge rek ci alal ju xalaal ju sell ju jub lépp nag yàlla moom tëjulul kenn ay buntam bu dee kooko ngay jubal ak ñu jugee de la force am bac am bourse dem Allemagne voilà nga war a changé waat leneen lu bokkuloo rek li nga daan gis voilà jëm Allemagne naka la trajet boobu noonu demee voilà loolu moom lu doyoon waar la parce que xam nga Allemagne dafa bokkul dara ak Sénégal ndax làkk wi rek déjà dafa jafe lool ci ku jóge ci système francophone te defoo woon allemand donc ñun defuñu woon allemand anglais lañ defoon ak espagnol ak français bi nga xam moom la ñuy jàng am bourse mais war ni cëpp ci réew moom moo xam ni xamoo ci ñoom dara ndax France sax lu bon ku fa demulit culture française ngay dund daanaka fii mais boo duggee ci réew moo xam seen culture xamoo ci lu dul lañ la ci doon wax ci guerre beeg seenu dëgëraay ak seenu tàngoor d'abord biñ fa demee vraiment on était bi man bu ma demee li ma njëkk kii liñ doon wax ci Allemagne lu bari nekku ci soxor geeg tàngoor gi nga xam ne moom la ñu français yi dugal suñu bopp ndax guerre ba demewul noonu ay nit ñu jub lañ nit ñu baax lañ nit ñu mën a wax lu baax lu rafet ak lu sell la bien que am na côté yoo xam ne dañu rigide am na côté yoo xam ne flexible ñu am na côté yoo xam ne duñu ko tolérer loolu nag mooy yar bu dëgër bi rek Sénégal sax dem nañ ba boo yoree benn doxin bi dañ naan kii allemand la te du lenn lu dul luy dëgg ak lu war a ne nga dëgër ci këcc
leneen li nag am nañ flexibilité am nañ ay way yu neex dund gu neex doxin wu neex comme ni mu amee fépp ci àdduna si. nga ñëw études yi commencé foofu. naka nga intégré wax nga ko déggoo woon langue bi mosoo faa dem. nga ñëw war a intégré di làkk seen làkk en même temps di fa continuer say études. voilà jom rek nag bi ma ñëwee moom man li ma njëkk a teel a wax allemand yi mooy ne li ma njëkkoon a jaaxal mooy bagu Sénégal ca temps yooyu ñoom allemand yi accepté wuñ ko da ngay am bac ñëw man bac E laa amoon te ku ne xamoon na temps yooyu bac E moo gën a jafe ci Sénégal bi ma ñëwee ñoom dañ ne seen bac duñ ko accepté bu Sénégal il faut ñu def une année pour ñu reconnaître suñ bac foofu laa jëkk a fippoo Allemagne ne leen nag man loolu d'accorduma ci bu ngeen ñu ne làkk yu mënu leen ko da ngeen ko war a jàng man naa ko d'accord mais ay maths ak physique ak chimie li ma gis ñii ngeen di ñu ko woon man bi ma nekkee troisième secondaire manoon naa ko te romb naa loolu dem naa ba bac donc mënta ne foofu lañ ma ne comme loolu ngay wax yow nañ ba ma defee 6 mois biñ ne suba la examen pour ñi def 1 an la ma prof bi woo ne yaa ne woon affaire bi jafewul ma ne ko maa ko waxoon mu ne ma bu subaa na nga ñëw bokk ci examen ma ne ko waaw loolu jàmp na de mu ne moo na nga ñëw suba foofee laa ñëwee ca suba sa guddi gépp ma fanaane ko jàng bi ma ñëwee ca suba sa def examen ñoom ñëpp dama leen a dóor maa rawoon sax ña defoon 1 année ñu génn ma ci journal ci dëkk boobu ci Neumünster journal boobu mi ngi ak man ba tey ji foofu lañ ma njëkk a génn ci journal pour xamal leen ne rek niveau bi ñuy jànge fi niveau bu kawe la par rapport au monde bi ma jógee foofu dem Lübeck war faa def samay étude bi ma ñëwee def quelques semaines laa xam ne ñii maa leen man téeméeri junni yoon ci maths ak physique ma commencé man xaalis bi ma njëkk a gagné ci Allemagne bu dul sama bourse xaalis boobu maa ngi ko doon jëlee ci cours yu ma doon jox étudiants yi cours particulier ci sama moroomi étudiant ñoo xam ñoo bokk année mais ñoom duñ comprendre yow boo paree nga defal leen ay cours donc pour won leen ne ñun Sénégal niveau bu kawe lañ am ci jàng buñ ko fonkee te fuñ dem ci àdduna si buñ fa demee ak jom kenn duñu raw te on le voit avec les produits qu'on a dans la diaspora. parce que ñu jógee foofu ci njàng mi nga commencé faa liggéey. voilà occupé fa ay postes de responsabilité. voilà nga changé waat tamit beneen direction nekkaat beneen kilifa boo xam ne xëy na fa nga jàngee am fa ay diplôme commencé fa liggéey ci métier bi nga xam ne ci nga nekkoon. loolu boo ci doon dikkal pour ndaw ñu comprendre ko. voilà bi ma ci dikkee j'ai fait mon diplôme d'ingénieur pour te dire aussi en Allemagne même avec les problèmes de langue et tout je suis sorti major de ma promotion kenn rawuma bi ma commencé dugg fiñ ma njëkk a bëgg a joxe liggéey chasseur de tête bi doon wax ak man damaa xuloo moom ci saa si jóg ne damay ñibbi parce que dafa ñëw ne ma man de xam naa ay docteur yoo xam ne médecine yu nekk ay africain ak littéraire ak autre mais ingénieur africain moom daanaka xaw ma ko donc est-ce que yaakaar nga ni africain war naa mën a nekk ingénieur ma ne ko ok yow léegi ingénieur ngay wut wala ab tubaab ngay wut mu ne ingénieur laay wut ma ne ko xanaa gisoo samay diplôme ak samay kii binduñu ci diplôme ingénieur mu ne ma kay ma ne ko nag kon da ngay décider bu dee ingénieur ngay wut ma toog ñu ko ne waxtaan bu dee nag ab ingénieur bu weex ngay wut man damaa ñuul africain la mu ne ma na toogal ñu waxtaan kooku ma njëkk a jox job donc ça veut dire que fayda ji tam da cee am solo bi ma fulla ak fayda ma commencé foofu bi ma commencé tuuti ñooñ loolu ab société la woon boo xam ne la société mère était à Paris société bi succursale bi nekk Allemagne donc déjà amoon naa avantage parce que on travaille en Allemagne mais ma société mère nekk ab société buy làkk français ay français donc kilifa yeeg yëpp il fallait ñu jaar ci man pour seen kàddu dugg ci équipe bi foofu nag moo ma ubbil yàlla dimbale ma ci biñ demee toog foofu tuuti matul sax ñetti at directeur ba fa nekkoon di allemand ñoom ñu dindi ko ne ma yow yaay directeur looloo tax may wax gars yi fii ne leen man à l'âge de 27 ans déjà def nañ ma non j'ai dépassé un peu quand même 27 ans parce que 27 ans nañ ne à peu près 30 ans bi ñuy jot 30 ans j'étais déjà directeur général en Allemagne parce que français yi ils avaient besoin de moi parce que man dong ci société maa déggoon français dégg anglais dégg allemand donc ñoom te français yi xam nga dégguñu woon sax anglais te waxatuma la ak allemand donc il fallait ñu jaar ci man ñu ne ma Sidi maintenant tu as la responsabilité tu es le directeur ma commencé ci directeur googu def ko ak français yi 7 ans bi ma fa jógee nag dugg ci société allemande à 100% nekk fa dugg ñoom biñ may jël foofu dañ ma bëggoon jël directeur export
mais bi ma duggee quelque temps rek ñu def ma directeur commercial ensuite ma nem fa ba nekk fa directeur général donc foofu laa dugg en 2000 nekk fa directeur commercial di dem 2004 ma nekk fa associé et 2012 ma nekk directeur général presque de toutes les sociétés qui étaient la société mère et les succursales nekk ko ba 2019 man maa bàyyil sama bopp. ba 2019 nga bàyyil sa bopp. muy gis ngeen ko bala ñuy ñëwaat ci question yu mujj yi rek mooy gis ngeen ko nga xam ne mu ngi dëkk Diourbel juddoo fi màggee fi jàngee fi dem ba nekk directeur général ci ay entreprises yu mag yoo xam ne ñu ngi fële ci Allemagne te ba mu fay dem déggul sax langue bi nga xam ne moo di allemand nekk fa liggéey bu am solo commencé ci directeur ci succursale ba mu fa nekkoon ba ñëw tey nekk directeur général boo xam ne entreprise yu bëri yu ñu boole wala moom mu nekk directeur général bi ba dégg ngeen li wax moom moo bàyyil boppam nga ñëw Diourbel commencé fay investir lan moo la poussé à ce nga bàyyi privilège ak daraja ak dayo ba nga amoon Allemagne yëpp commencé ñibbisi ci nga xam ne moom moo di Sénégal rawatina Diourbel gi nga dëgg li da nga fiy investir. voilà loolu ci àdduna ak nit niñ ko mooñe la loo am lu mu gën a kawe li gën a suufe sax daanaka da lay dàqal parce que avion yi gën a maanaam classe bu nekk dugg nañ fa wax dëgg yàlla dugg nañ première classe dugg nañ business class dugg nañ économie yëpp dugg nañ àdduna si tam nee naa leen continent yëpp dem naa fa nit ñi tam couleur yi yàlla bind yëpp jiite naa leen position bu nekk nga am ko négociation bu nekk nga am ko lu seer lu nekk nga gis ko tey mujj loolu safatu la li la saf mooy ne qu'est-ce que j'ai fait dans la vie à part dajale xaalis il faut ma def loo xam ni bu ëllëgee dañ naan kii deewul te loolu fi ma ko gën a mane fii la ci Sénégal ñëw dellu si fi ma déparé woon foo xam ne ñëpp dañ ne dee na dara nekku fa dara mënu faa ne ma dem jéem fa dara bu ma fa jéemee dara lu mu tuut dama ne loolu bu antoo te sax dinañ ko mën a won waa Sénégal man ko won àdduna te loolu mooy tax doo dee mais boo nekkoon fële loo fay nekk toujours buñ la xoolee ñi la xam dañ naan kilifa gaa ngi nii ñi la xamul dañ naan nègre baa ngi xam nga ñi la xam dañ naan chefu entreprise baa ngi nii di la woyal di la topp sa ginnaaw ñi la xamul boo dajeeg ñoom ci mbedd mi mën nañ ne kii comme sans papier la foofu kon daanaka du sama place dëgg-dëgg sama place mooy fii nga xam ne fii laa juddoo bu may baax fii laay baaxe bu may bon fii laay bone fii la samay mbokk ne fii képp ku fi ne daanaka sama doom la wala muy sama rakk wala muy sama mag ma ne fii nag bu ma fi ñëwee lu ma fi def sànniwuma ko looloo tax ma retourné fii bëgg ko ànd ak sunu doomi réew defar ci réew mi loo xam ne dañ koy mën a won àdduna si parce que fa àdduna si toll xam naa ko te sorewul niñ ko yaakaar buñ góorgóorlu woon tuuti raw tubaab yi mais il faut ñu gëm ko il faut ñu bëgg ko il faut ñu dox jëm ci ate boo ñu doon nekk tey bi ngay doog a jógee Allemagne ñibbi si Diourbel pour investir ci lan nga commencé ak naka la idée bi dikkee voilà idée bi maanaam dama ko teel a ñoroon parce que xam nga quand même maa ngi ne la 2019 daanaka laa ñëw mais 2004 laa njëkk a créé société fii ITSEP gi nga gis fële 2004 lañ ko créé jox ko samay nit ne leen jàng leen nu ñuy structurer société nu ñuy doxale société mais ne leen duma ci sori ndax bëgguma leb banque bëgguma cee teg loo xam ne damay sonal mais dinaa leen jàppale ba di leen fay di leen tette pour ngeen xam nu ñuy structurer société ci loolu lañ nekkoon ci ITSEP suma soxna moo koy jiite biñ ITSEP nekkee foofu avant may ñëw ma ne naa créer ci domaine yi nga xam ne bëgg naa ci actif ay société looloo tax ma créer quelques sociétés yi nga gis fii yoo xam ne yu ci bëri puusuma ko ndax mënoon na dem fu sori yaa ngi gis Bawol Invest li ma koy créer dama ne Bawol yi ñu ci bëri am nañ tuuti buñ amul xaalis bari am nañ dara boo mënee leen won dara ba mu dox bañ wóolu la dama ne ñooñu mën nga leen a dajale ci ab société anonyme ñu indi ku nekk li nga am tuuti ñu def loo xam ne day wane àdduna si mais bala ñu laa wóolu ba def ko il faut nga def leneen ci wet gi bañ ne kii ku dëggu la ku jub la ku nangoo liggéey la kon ki am 10 000 francs day ñëw man ko cotiser ki am 100 000 francs indi ko ki am 1 million indi ko parce que tubaab bi defuñu lu dul loolu àdduna sépp noonu lay dox nit ñi il faut ñu dajale seen man-man ci benn plate jël plate boobu di ko def Sénégal nag da di daanaka jigéen ñi rek a ko man jigéen ñi ñoom soxna yi dinañ cotiser bu xew amee ñu teggil kenn mu def dara mais ñëw ne nit ñi nañ def structure bu propre def ab société anonyme nga xam ne ku nekk la nga ciy dugal bokk ci ñu def lu set lu sell
génne xaalis bu dul jeex mais moo tax ma def Bawol Invest SA mais il faut nga amuk dal ba toog man cee kii li tax ma def ko tàmbalee ci ceeb dama ne ceeb li mu gën a soxla mooy xaalis pour jënd padi bi mais padi boobu waa Jurbel yëpp buñ cotiser woon ku nekk ñëw indi li nga am ñu boole ko dugal ko Bawol Invest jënd ko padi transformer padi bi jaay ceeb bi jaay cox bi jaay lépp mais lépp li ci tegu ñun ñoo ko moomaat xam nga ñun kon sunu ceeb la ñuy jënd ak sunu xaalis defaral ko sunu bopp bu xaalis bi ñëwee la ca tegu ñu séddoowaat ko ab xeetu teg la lu ci ëpp njaareem ñu jaay ko feneen ab yokkute la ci ñun looloo tax ñu def société boobu yeneen société ma def ko sàll boo ko gisee ba tey jii yëpp daanaka man donga ci ne mais normalement lu ñu war a mën a ubbi la nit ñi man cee dugg ñu liggéey proprement mais dañ koy teg ci ak jub te bañ a yàkkamti te yamale am ci léegi am ci ëllëg ñu yamale ko mais jubal gi du lenn lu dul buñ xëyee nañ liggéey respecté li ñuy def te di nangoo sonn parfois te sa coono boobu sax liggéey bi du la ko fay parce que ñun fi mu ne man maa ciy def sama xaalis mais benn société fayaguma ci bu ma dépendroon ci loolu tey du ma joxe dépense donc je suis obligé dans le monde lu nekk ma di ko def pour am loo xam ne dinaa ci mën a yor sama bopp yor ci sama njaboot société ma di leen dimbale ñuy jóg ka daanu kun gis réew mi xam na ne benn société bu la ne am naa lu ma fayee saw nit daanaka amu fi donc yow yaay jël sa xaalis jël lépp di mosal nit ñi ak ànd ak ñu am ngor am jom léeg-léeg ñuy nekk am na ñoo xam ne fii dañ fii nekk parfois 1 mois duñ jotagul seen xaalis pourquoi parce que liggéey bi demewul noonu bu dee mbay mi mais ñi ngi jëmbat ñi ngi ji ñi ngi ci investir mais génnagul nam war a génn te mbay mu spécial la ñuy def parce que ñun dañ ne xaalis bi rek du tax ñuy def luy posséder nit ñi dañoo bëgg muy bio sell donc loolu mënta gaaw nga dégg nga li ma la wax Bawol Invest booy bëgg a def ceeb tu as besoin de padi mais padi bu dee 8 tonnes ngay def par jour ça fait un camion par 4 jours camion bu nekk dina la coûter 7 millions xam nga la ça veut dire chaque 4 jours nga am 7 wala nga boo mën nga cee def sax 2 camions ça fait 2 fois 7 14 millions chaque semaine nga war koo lijjanti pour jëndi padi bi rek indi ko war koo transformer war koo jaay mais loolu boo liggéeyul ak banque te banque itam pour nga liggéey ak ñoom il faut nga am ay jeunes yu waajal société bi ba nga mën koo présenter proprement banque yi itam il faut ñu kii léegi am nañ ci yaakaar bu njëkk seeni xarit ak seeni copain ku am ay kii la ñuy dimbale léegi je suis sûr qu'avec le nouveau gouvernement là dina changer mais pour mu changer pour ñu nit ñu dem mën a liggéey ak ñoom il faut ñu am ay jeunes yu nangoo ànd ak ñun ñu waajal société yi ba nga xam ni man benn bor du ma tee nelaw mais actuellement jëluñu crédit ci benn banque yoruñu benn crédit bu benn banque li ñuy doxal fii lépp sama coono bopp la samay xaalis yu ma dajale ci Allemagne liggéey bay bëgg a dee moom laay jël gëm dëkk bi gëm xale yi gëm réew mi di ko ci def voilà te buñ ko dajale woon depuis 2004 daanaka 3 milliards yi dem na wala 4 milliards. est-ce que ñu lay féliciter bu baax a baax ci loolu mais ci yan domaine nga bëgg a investir ci Diourbel parce que gis nañ ne def nga étude du terrain wax nga ko waajal nga ko depuis 2004 ak ITSEP Charles tey ñu gis ne bi nga ñibbisee ba toog ba dal gisaan nga ne affaire yi am na feneen fu gën a sooxee foo xam ne mën nga foo dugal sa loxo ci yan projet exactement ngay bëgg a investir pour mën a avancer. voilà dañu tàmbali ci mbay boo xoolee mbay laay njëkk a wax parce que mbay daf ma solo lu am solo la suñ société bi gis nga ko Afragro dama ne li ñuy dundee ñun ñoo ko war a bay de un donc il faut que képp kuy doomu réew mi nga dugg ci mbay ñépp la war xam nga la ji bay donc man maa ngi bay ok buñ paree ci mbay moomu ñu ne transformation transformer li machine di transformer daanaka man dong mënuma ko bay donc je suis obligé di jënd ci nit ñi di transformer li may mooy ceeb bi transformation du riz transformation du moringa pour di fajoo ak sunuy garabi bopp sunuy yëfi bopp xam nga transformation de l'arachide en huile pour man cee dundal sunu bopp ci diw gi ràkkal gi ak yeneen yi ñu dundal ko jur gi donc loolu moo mënta ñàkk chaque jour que une personne se lève dina xalaat lu mu lekk donc il faut ñu bay pour am loolu transformer ko pour nit ñi ak jur gi am lu ñu lekk ci loolu laa investir beneen côté bi may investir mooy jàngal nit ñi formation parce que ku amul xam-xam boo ko joxoon xaalis ba mu jeexit du ko man looloo tax ñu def formation
formation yi yaa gis ñu créer daara teg te formation li tax ma tudde ko daara teg dama ne daara ak technique boole li nga xam ne mooy sunu cosaan ak li ñu am ak li nga xam ne moo gën a kawe ci àdduna si ma boole ko ci benn mot muy daara teg yooyu dañ ciy jàngale ñoo xam ni jànguñu français alxuraan lañ jàng ak koo xam ne jàngul dara sax mën nañ ko cee jàng looloo tax ma ne loolu mooy pilier dund bay transformer li ñu bay troisièmement ñu def formation après quatrièmement li nga xam ni am nañ ko ñu aar ko boo gisee ma dugal ci glace géeg yooyu dama ne mais attends réew mi ni mu tànge ak yenn gox yi niñ soree ak géej gi bu ñu deful glace di glacer li nga xam ne les produits de la mer pour jën yi ak yàpp weeg yooyu kay dëkk fu sori lu nëpp lay am wala kenn du ko am lu mu garde loolu tax ñu def ci glace bi aussi dara loolu mooy sunu investissement sunu point stratégique yoo xam ne lu ñu mën a def foofu la ñuy yokk mooy bay transformation jàngale ak protection yi nag gis nga ñun am na sax ay produits yu ñuy indi étanchéité yooyu pour protéger les bâtiments mais protection des aliments protection des bâtiments protection de tout am na point boo xam ni moom c'est le conseil le consulting on est obligé de le faire parce que boo amee xam-xam nga amee ko fii ak feneen il faut nga di ko transférer ci ñeneen ñi te loolu c'est le conseil voilà loolu daal mooy les fondements stratégiques li ci des nag mooy aide boo xam ni dama koy aider ma région et mon pays mooy comme dama am ay connexion dans le monde entier ku nekk dama lay jéem a xëcc ku ma gis dama lay xëcc ne la ñëwul ñu dem Sénégal te bu ma la indee Sénégal fi ma lay njëkk a woon mooy Diourbel parce que Diourbel mooy zone boo xam ni stratégiquement c'est tellement bien placé que ku ko xamul rek yaay wax naan Diourbel dafa dee parce que Diourbel c'est à presque 1h30 du centre de Dakar 1h des sphères ministérielles 1h de l'aéroport mais Diourbel c'est à côté de Touba et Touba Mbacké c'est mooy deuxième agglomération bu Sénégal Touba soriwul aussi bu nekkee 1h Diourbel 1h de l'aéroport c'est près de Mbour aussi agglomération la Diourbel ak Kaolack xoolal ni mu jege Diourbel ak Banjul xoolal ni mu jege donc ab zone la boo xam ne ku ko développer économiquement mais ça va comme lu ab fleur buy ubbeeku dina mel ni jant guddi parce que Diourbel moom moo nekk ci biir xol voilà lépp fi mën a ne donc ñun ñoo ko war a gëm tàmbali ko joxe exemple bi buñ ko joxee nag li ci des moom nit ñi dañuy toppandoo parce que le capital moom suit ses intérêts ñi am xaalis moom fu ñu gisee seen bopp dinañ fa ñëw boo weddee nga dem marché Ocass ña fa dem ñoom ñëpp ñu ngi denc ay millions ak milliards ñu ci bari bokk mais Diourbel gii tam buñ ko développé mais entreprise yëpp dañuy ñëw placer fi pour di produire di ko yóbbu Touba parce que man contrairement à ce que beaucoup pensent je dis que industrie Diourbel la war a ne pas Touba Touba taalibe yi ñoo war a dëkkeek dëkk ba di fa ñaan di fa jaamu yàlla liggéey bi ak industrie bi ñu indi ko fii fu mel ne Diourbel voilà parce que man je ne vois pas sama njàng soriwul lool mais yaakaaruma ne Matlabul Fawzayni Sëñ Touba wax na fa ne indi leen ma industrie à Touba alors que Diourbel moom mën nañ fi def industrie di produire di transformer di ko yóbbu Touba di ko jaay nit ñi fa nekk di ñooñu di jullee ko jaamu yàlla bala ñuy tàggatoo rek ban anecdote nga ñuy nettali lu la gën a neex lu la gën a marqué depuis primaire ba nga nekk directeur allemand lu ma ci gën a neex bari na de bari na lool loo xam ni neex na ma sama mbaam ma neex na ma de du ma ko fàtte mukk waaw mais ñu ñëw ci anecdote yi rek lan nga dund tey bu doon regret lay doon wala tey bu fekkoon da nga koy defaat wala dund nga ko mu metti la trop ba muy metti sa biir xol bi diggante Diourbel ba Allemagne lan lu metti lool loo xam ni bu ma doon def dootuma ko defaat waaw loolu day jafe na parce que de li ñu def lépp a metti mais loo xam ne buñ doon tëb dañ koy tëb dama naan adolescence daal ku ko mënoon a tëb ko parce que adolescence mooy période boo xam ne da ngay bari complexe te li gën a metti ci sunu dund mooy complexe bi ngay xeex bi ma doon xeex pour ne nan laay def ba mën a sol sama caaya te duma ci complexe wala nan laa def ba dox biir Dakar te duma complexe ne bawol la
xam nga la complexe jeune boobu nga xam ne da ngay mel ne ku xeeb sa bopp loolu xaw nañ cee jaar mais yàlla teel na maa dimbale ma teel koo ñeme te ba màggaalewu ma ko parce que fi mu ne maa ngi nii nekk ingénieur wër àdduna sépp mais bu ma neexee sol sama caaya bu ma neexee dox ñibbi suma kër lu ma maanaam liberté boobu yàlla may na ma ko te loolu peut-être taalibe gee ma ko may ak leneen mais loolu dafa nekk boo ko mënee def sa bopp ba complexe jóg ci yow mooy rey complexe daal mooy li nga xam ni daanaka nit ku nekk am nga ko mais mooy li ma gën a gêné dans ma vie ndax ku nekk jaar nga ci ban message ngay jox ndaw ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal te ni mën nga juddoo njaareem fa gën a sori ca njaareem sama dëkku maam Dabaan doon nit koo xamante nii comme ni nga ko defee Sénégal yëpp aduna yëpp dañ lay xam wala di nga liggéeyal pays ñoo xamante ne nii ñëpp dañooy foog ne nit ku ñu waru mën a sax liggéeyal kooku li may wax gone yi daal mooy ñu xam ne dara jombu leen mennum yàlla fee moo fi nekk moom lañ ñuy wax chaque ajjuma moom lañ ñuy wax chaque jour mennum yàlla moom fi nekk na ñun ñëpp la may buñ gëmee suñu bopp te bëgg a dem te nag way ci ak jub ak nangoo liggéey dara jombul mais ku yaakaar ne man ngaa tappale ba am dara da ngay nax sa bopp te Baye Mandiaye mi ma jàngal alxuraan wax na ma loo xam du ma ko fàtte ba mukk dana ma nax sa bopp moo rawum nattu nañ wattoo nax sunu bopp te xam ni boo jàngee di nga tari boo jàngul mënoo tari boo liggéeyee di nga am dara boo liggéeyul dina jafe nga am dara am na nag ñu xam ni seen maam may na leen barke ñu man koo am waaye en général boo liggéeyul doo am dara te boo jiyee dugub xamal ne dugub ngay góob doo am gerte boo jiyee gerte ngay am mooy ne boo defee lu baax ngay am boo defee lu bon ngay am loolu bu leeree suñ bopp daanaka alxuraan jëpp foofu la tënk nañ jubal nañ bëgg lu baax nañ bëgg lu baax te yàlla nañu yàlla musal ci complexe yàlla nañu yàlla musal ci complexe nañ gëm li ñu yàlla jox li ñu yàlla tànnal ñu nangu ko gëm ko xam ne foofu yàlla mën na faa jaar ba yëkkati ñu bañ toll foo xam ne ñun yaakaaruñ ko man de yàlla dimbale na ma ci te maa ngi ko ci sant alhamdulilah ala kulli haal acca mu ngi noonu seen émission exemple la woon tey nag ñu indi leen exemple boo xamante ni bu ngeen ko digloo fa mu commencé ba ni muy jeexal nii ngeen xam ne njariñ kese la muy taxaw di waxtaan ak ndaw ñi muy taxaw di wax expérience bi nga xamante ni dund na ko boo mu nekk loo xam ne dina mën a jëriñ Sénégal yëpp surtout ndawee Jurbel yi nga xam ne fi la fekk baax ñu bàyyi rek Père Sidy nga tàggatoo internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan voilà maa ngi leen di ñaaxaat rek ci ak jub lool ak bëgg lu baax lool te xam ni nag lépp dara jombuñu lépp lañ mën a am maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yépp ngeen am réussite képp ku fi déglu yàlla na ko yàlla may réussite te lu baax la muy def acca mu ngi noonu c'était tout pour aujourd'hui seen émission exemple la woon première numéro bi nag moom lañ tourné ki nga xamante ni moom moo di Père Sidy Guissé Diop dégg ngeen ko bu baax a baax dina xool rek képp koo xamante ne nii commencé na ci zéro ba àgg foo xamante ne nii képp kuy doomu aadama fu nga bëgg àgg mooy am ay teraanga commencé ko fu metti ba ni nga koy amee donc ñu won leen ko ñu ñaax leen jaaji war leen ba ngeen xamante ne nii comme li Père Sidy Guissé wax rek yàlla rek moo fi nekk te yàlla ku nekk am na lu mu la may boo gëmee te jub dëggal nangoo gëstu tamit yàlla mën na laa indi lépp sa dund kon ñu ngi leen sant bu baax a baax dina gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy seetaan ba beneen yoon ci beneen numéro exemple jërë ngeen jëf Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.